bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. boo xam ni man metti na ma trop si juróom-benn at yi ma liggéey mooy ay nit dee si ñun ñu nekk si nguur loolu ma metti la. te nee nañ lu mu bon 86 personnes. loolu dafa bari. torop amul fautif. ah. la faute à qui. la faute à tout le monde. la faute à ñi woote Garsa Garsa Cooki Fin Mortel Combat dañ koy def comme Samuel Doe dañuy rey wala ñu rey ko xam nga wax yooyu soo koy wax. mais wax yooyu amul lu ko jiitu nga foog xëy na nit yi bu demuñu ba buux ko peut-être. si Ousseynou bàyyil xëy na bàyyil xëy na. non mais wax yooyu amul lu ko jiitu. lan moo ko jiitu yow laay laaj. ki nga xamante ni moom mooy kilifa gi. muy président de la république moom moo war a gën a ki nga xamante ni moo njaboote ñëpp. même bu fekkee ni kee taxaw na yow si sama njaboot nga bokk boo taxawee ni Garsa Garsa man tamit sax man mi nga xam ne maay kilifa sax ma xaw a. léegi mais déedéet moom dafa taxaw. kaa may la benn scoop kaa may la benn scoop. allez-y. président Macky Sall. bi ñoom Ousmane Sonko waxee Garsa Garsa. moom si lay soog a dégg kàddu boobu. xamu ko woon président ni mais luy lii. ah mais président sénégalais la Garsa Garsa moo olof la aussi. man mii di wax ak yow maa ngi ko doon soog a dégg mu juddoo ko léegi. moo boobu. xaw ma ko woon. Tunkara xanaa doo olof nag. dama ni. kàddu googu man. Garsa Garsa maa ngi ko doon soog a dégg. man sama univers bi may évoluer yooyu amu fa wax yooyu kenn ko wax. mais président Macky xaw ma Sall ko réaction boobu la ci am. président xamul loolu président ni mais luy lii. waaw lii de ñii de mooy dañuy defante. président ni mais lii ñoom lan lañ leen def ba ñuy defante. yoon daf la woo demal nga wuyu. yoon waxu la yaa def de daf la ni am na ku la jiiñ yow kaay setal sa der. président ni mais lii soxlawul ay Garsa Garsa demal wuyu rek jàmm ne ñooy. mais est-ce que ba benn moor maanaam benn bakken ba mu rotee rek njiitum réew mi moom ci boppam warul woon wax ni voilà il faut ñu xool nan la ñuy def. ba lii du amaat daal waaw kaa ma may la beneen scoop. ba léegi tontoogoo sama question de Tunkara. non dama si man ay scoop laa lay tonto. allez-y. waaw scoop mooy doxal yow tam chaîne yi. waaye xam nga déglu. bul yaaxal gars yi yow tamit. président bi ay affaire jiiñaate yi dañ ko siif Adji Sarr affaire yooyu. mais président dafa laajte. waaw moom nan lañ mën a def pour jàppale ko ci affaire bi. ah bon. ñu ne ko mais président lu tax du ñu xalaat nan la ñuy jàppalee xale bu jigéen bi tamit ñoom ñaar ñëpp ay citoyen lañ. ba pare yow sunu constitution bi nga xam ne yow yaa waat ne di nga ko défendre daf la tere ngay dugg ci yëfu yoon yëfu justice président ne wax ngeen dëgg. du dugg ci yëfu justice waru ko. maanaam loolu la leen wax est-ce que sincérité amoon na ci. boo xam nga sincérité nag ci biir xol la. ay yéene ak yooyu man mënuma yegg foofu man li ma mën yegg mooy yow da nga ma indi pour ma lay jox ay xalaat. xalaat yooyu dinaa la wax li ma xalaat li ma xam li ma gëm da nga bañ a wàcc yoon. mun dinaa la ko wax. mooy yéen. dafa désolé waay. àdduna bi wërngal këpp même muus yi xamoon nañ ni Ousmane Sonko violé wul kenn mais Tunkara moom professeur Tunkara moom bu taxawee am sañ-sañu taxaw ne moom dafa taxaw ne Macky Sall léegi non Adji Sarr tamit nu ñu koy jàppalee te ñëpp gis ni plainte Adji Sarr bi gis nañ ki ko bind xam nañ ki ko bind après xam nañ fi mu jaar ak ay booy xamu nan mbay ñu di ci expliquer ay Dior Diagne ak ay ministre de l'intérieur jabaru ministre de l'intérieur ak mafia politique mafia boobu noonu ñu doon def teg seen deal pour éliminer benn adversaire politique moom mu bokk ñu contribuer ci loolu noonu tey ba tey mi ngi am ñàkk ku jomuk taxaw ci plateau yi naan day wax. ba xam nga ni dinaa leen boole ci plateau bi. ndax li nga wax ni foog mu tontu si. professeur Tunkara sama waay la. waaw dinaa leen boole ci plateau bi yéen ñaar ñii li nga wax ni mu tontu si wala li mu waxoon ni mu répété waat ko si kanam. yow déggoo loolu dama lay xoolal est-ce que moom rendre na compte ci li mu wax ni moom ñi dee ci affaire Adji Sarr moom bokk na ci ñi contribuer te maa ngi ko dégg saa buy wax naan dafa am ñu dee Sénégalais dañoo dee président Diomaye nangam président Sonko nangam. mais moom dafa contribuer moom bokk na ci ñi rey ci ñi dee boo am na ñu mu si rey moom. mais moom fi mu doon waxee ci loolu dafa ni bi ko njiitum réew mi Macky Sall waxee nan la ñuy def pour jàppale Ousmane Sonko. moom dafa jàpp ni comme ñaari citoyen sénégalais ñoom ñoo jote. il s'est dit nan la ñuy def. pour jàppale kële lan moo tax warul bàyyi justice rek moom mu def liggéeyam. non ban justice mu def c'est-à-dire attends
gis mu def liggéeyam si lan ñëpp xam nañ yow nga adversaire politique bu nekk 3e position élection présidentielle nga gis bayre bi mu am benn ñaar mu leer la ni yow kii nii lii c'est manipulé amul kenn koo xam ne avant procédé amul certitude ni Ousmane Sonko violé wul kenn ñëpp xamoon nañ ko dañuy wax dëgg rek cooli moom nekkuñ dañ waxante dëgg rek bu ñuy ŋàññi kay di mer leneen la ñuy mer mais du viol quoi parce que xamoon nañu loolu amul dañuy mer kay peut-être mooy li Sonko déplacé wu dem ay Sweet Beauté wala yooyu la ñu doon critiquer Ousmane Sonko quoi mais que Ousmane Sonko dafa dem di voilé ñëpp xamoon nañu Ousmane Sonko violé wul kenn kon est-ce que jaroon na ñoom ñuy bàyyi Macky Sall mu bëggoon taxaw xool naka lay jàppale Sonko ñu koy manipuler di ko conseiller ba mu dugg ci dem seetaan loo xamante ni tey moor yi di ci joué kon Tounkara la fan la war a toog di wax ak lan la war a wax. ni muy jàppalee Sonko tamit dafay mel ni dafay bedd benn citoyen sénégalais. kon yaa jërë dafa mel dégg naa la de Karim. dama bëgg ñëw rek pour wax la comme ça par exemple moom li mu wax démb. ci li nga xamante ni moom mooy par rapport ak li Tounkara wax. muy Adji Sarr lan moo tax Macky Sall daal dinañu jàppale que kii ni buñ jàppale kay foofu laay ñëwee pour expliquer. non man dama bëgg nga consciente tuuti. est-ce que xool nga bu baax a baax sew-sew bi nekk ci communication bi erreur de communication bi ni ko yàlla weeree ci li mu wax est-ce que xool nga loolu Adjara. waaw est-ce que xool nga. nan la ñuy def pour jàppale Adji Sarr. waaw parce que jàppale Adji Sarr ci jullit bi Tounkara di woote mooy woo ko ne ko yaa tooñ est-ce que xam nga ni boo demee si les pays arabes la amul ak kii amul ay viol yi amu fa parce que góor a jigéen waruñu jegante sax ba viol di am boo fa demee di wax viol islam viol amul si islam. parce que man Abdou Karim en tant que musulman aw ma droit teg la loxo maa waruñu joxante loxo ba ñuy wéet ba viol di am. kon c'est pas reconnu viol. est-ce que dëgg baax donc bu ko tegee ci charia donc viol c'est pas reconnu bu ñu ko tegee ci démocratie république ñëpp xam nañu Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr bien avant procès di am ak li ci xew yëpp nañu waxante dëgg rek. peut-être li ñu koy ŋaañee mooy li mu dem Sweet Beauté te est-ce que constitution Sénégal wala code pénal wala war reefa wala justice dafa tere kenn mu dem maase wala mu dem Sweet Beauté. wala mu dem si baari. donc kon est-ce que loolu raison la bu tax ñu war a mën ne pour éliminer un adversaire politique. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.